jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info woon ñu waxtaan ci quelques points moom mooy conseil constitutionnel, l'affaire Amadou Ba, l'affaire Ousmane Sonko, la prison Atepa Alioune Tine, l'affaire Touba Mbacké, etc. etc. donc lu may njëkk a wax mooy damay njëkk wax ni ki nga xam ni à mon nom man Mollah Morgun moo dem ci benn opérateur économique ci benn businessman soutiré ko 6 millions de francs CFA ki nga xam ni mi ngi may dégg maa ngi koy dégg dem ci benn opérateur économique teg ko deal ci benn dossier bu ma yor commencé cee wax mu dem nappee ko waa ji à mon nom ne ko man maa ko yónni pour mu jox ko xaalis mu jox ma pour ma bàyyi ko kooku yëkkati 6 millions de francs CFA cash jox ko maa ngi koy wax mu delloo xaalisu jàmbur balaa ma koo kaa suba te bu ma ko songee du doy bay des maa ngi wax ni képp ku leen wax ni Mollah ma yónni am na dossier boo xam ne boo ko joxee temps mu noppi day kàcc yónniwu ma kenn soxlawu ma dërëmu kenn lii may def yàlla rek a tax may def maa ngi wax kooku nag muy mbàkke ab mbàkke dama ne dellool 6 millions yi dellool waa ji suba bugg naa la dégg ni delloo nga ko 6 millions mi santuma la ko yónniwuma la yebaluma la sëkkuma ko ak yow dellool 6 millions jàmbur na mat sëkk dellool 6 millions jàmbur ba ne suba ma teg la fii rang dang fang say photo say vidéo lépp te say maam du doy bay des waxuma laa yow dellool 6 millions jàmbur yebaluma la yónniwuma la te képp ku ñëw ci yéen naan leen Mollah yor na sa dossier dinaa wax ak moom jox ko temps day fen man nekkuma ci deal nekkuma ci linjaa nekkuma ci escroquerie nekkuma ci mafia xeex bii dafa gratuit may naa ko gratuitement may naa ko Sénégalais yëpp gratuitement fukki dërëmutuma ci dóor katu marto yii di sàkketoo dama ne la yow mbàkke bi yaa ngi may dégg dellool 6 millions jàmbur yi suba di nga feeñ dinaa génne ay photo dinaa génne ay vidéo te dina leer yow mbàkke bi yow mbàkke bi dellool 6 millions jàmbur suba te waa ji woo na la dégg naa waa ji woo na la daf la woo ba son nangu woo jël ma ne ko woo ko woo na la ma lay dégg bu mu la waxee ne Mollah ngi nii nga coupé daw dellool 6 millions jàmbur nag wala suba di nga doo doy bay des voilà foofu laa yem ak yow seen affaire sàcc yooyu escroquerie mafia linja yooyu bu leen ma ci boole man nekkuma un liveur boo xam damay yore dossier jàmbur naan jox ma lii jox ma temps man nekkuma ci yooyu man peuple bee ma doy peuple bee ma yitteel Sonko nawle laa ko def man du ma ñàkkuma fayda keneen ak keneen sénégalais ay nawle laa leen def man ñàkkuma fayda man xaalis fuquma ku may xaar ci xaalis ak jigéen da nga fa tardé ku may xaar ci xaalis ak jigéen kenn mënu ma piéger ci xaalis kenn mënu ma piéger ci jigéen ñaar yooyu dama ko démystifier dama ko tegee nële mbirum àdduna la man lu dul yàlla ñoruma nee naa la bu may wax ci nit boo munee da ngay ñëw ñaan saraxu te yàlla rek tax ma jéggal wala ma bàyyi wala ma dem wala ma noppi wala ma romb waaye du xaalis lañ may jëndee du jigéen lañ may jëndee ñaar yooyu dama ne fële laa ko tegee dama ko teel a démystifier xam ne lu rax saytaane la dafa bëri saytaane te man saa yu ma yeewoo maa ngi musulu ci saytaane man bagaasub yàlla laa bu leen ma boole si seen ñàkk fayda yooyu yow mbàkke bi laa wax nag dellool xaalis jàmbur bi dégg nga dellool xaalis jàmbur bi balaa maa ñëw ci yow te ka nga wax mu naan ko léegi xam nañu def léegi jëlal 6 millions yi jox ko Mollah après ñu bàyyi noonu soxlawuma ko voilà 6 millions yi soxlawuma ko delloo ko borom man du ma lekk alalu ger du ma lekk alalu sàcc dellal borom xaalis bi yow mbàkke bi yow laay waxal wala suba ma dal sa kaw suba rek nga yàqule fii ci àdduna tey laa la jox suba rek nga delloo xaalisam man soxlawuma dërëmam wax naa ko waa ji dëgg bu mu lay woo nag maa nga fa
bu mu lay woo maa nga fa dégg naa muy ngay wax ak moom delloo ko xaalisam. moo ñu naan non non léegi dañuy lijjanti pour mu jël 6 millions jox la cash la ko jox delloo ko. bu leen kenn nappee Mollah Morgun lépp lu ma sañ a wax maa ngi koy wax bu leen kenn nappee Mollah Morgun bu kenn ñëw ci yéen borom alal yi nekk Sénégal bu kenn ñëw ci yéen naan Mollah Morgun nee na nga jox ko temps mu bàyyi nangam day fen yabaluma kenn yónniwuma kenn yabaluma kenn yónniwuma kenn lu ma bëgg a wax dinaa ko wax te kenn mënu ma téye kenn benn doomu aadama mënu ma téye te dara mënu ma téye nay leer sinon de suba ma weer la ba nga ne fàng incha allah